man àggoon naa ci critiquer yoonu murit ak Serigne Touba di wax ci ay mbiram mais loolu ba ma gën a nekkee xale la sax mais bi may def ay cinquième affaire yooyu noonu mais ba xaw amoon naa benn mbañeel moom bu jëm ci moom te dama leen daan askane surtout mooy ñoo xamante ne modéré wuñu dañuy ëppal ci lu ne te dañuy jël Serigne Touba teg ko ci kanamu yàlla man loolu yàgg naa ko théorie te man xam nga daa neexoon làmmiñ ci lu bon dama doon wax théorie ba xuloo ak xeex dama ci jàppanteeg nit comme sànq li ma la doon sama xarit boobu maa lay mos naa ñëw bisi korité ma ne ko lu tax war a woo mu ne ma ndigalu sëriñ bi laay xaar jour boobu damaa xuloog moom ba dàq ko kër gi te Malle moo ma ëpp jikko jamono yooyu ba léegi moo ma ëpp jikko sax ndax jamono yooyu bi mu ko dàkkee ci kër gi xulowul ak man dafa dem ci suba si ba mu ñëwee toox na mu ne ma Moussa ay lii kenn du ko def te man tamit ma gën a forcé waat mbir yi ba jàppanteeg moom sax ci ay xuloo waaye te moom ëpp téeméeri junni yoon nag nit ko am costaud la mais musuma dóor man mii sax musuma comprendre lu tax dóoruma te mu ëpp ma doole critique yooyu yàgg naa ko def ci yu bare lu tax ñu bàyyi alxuraan murid lu tax ñu bàyyi alxuraan topp xasida di dem comme ay ñoo xamante ne seen lu comme xasida mooy alxuraan léegi lu tax ñu jël seen Tuubaa def ko muy yàlla lu tax kii nii wax Cheikh Ibra du julli te yàlla nee na wala yonent bi xaw ma dama soofan na yàlla nee na yonent bi nee ba pare may wax ay kii xadis nag lu ne ma tudd ko léegi loolu yàggu naa ko adressé ay nit waaye comme li ne yar moom fi muy jaar rek ba ma yii ni li ma la nett ni lii ba mu amee si laa xam ne ndikk de dëgg topp yàlla moom mooy nga dem ci waaye yàlla dëgg boo xamante ne waaye yàllam ci biir ak ci biti leer na mu lay digal ngay def ba nga kii. léegi bi nga duggee ci yoonu murit critique yi nag léegi noo ko dundee. critique yi may def. maanaam yi nga doon def balaa ngay dugg ci yoon bi nga duggee ba dugg ci biir ba xam yëf yi léegi ni critique yi nga doon critiquer noo ko dundee ndax lu amoon la wala loo créé wu. waa kay nag loolu mooy li ma bëggoon a sax mooy tamit mooy ba ma duggee ci biir ba commencé tarbiya gi. si laa xam ne nekkati li yëpp ay idées yu ma doon am la am na ku ma jege sa ku ma dégg xam naa dana xam li may wax moom tamit ba ñu toogee ba di waxtaan toog na ma nee na ma murit yi wax neen ma ne nii leen mel ma ne ko déedéet da ngay def ni man duggal am ñemel ba sóobu rek da nga xam ne li ñuy wax du dëgg man ku ma jege suñu kër moom loolu wax naa ko léegi gis naa ti ne li ma doon imaginer yëpp ndekete ay idées yu fausse la vraiment ay xalaati kese la woon mais Serigne Touba moom ku ko topp moom wallahi lazim du ñàkk yàlla da nga ko bëgg da nga jaamu yàlla te di nga liggéey di nga fonk see wajur di nga nekk nit ku jub bu njëkk ba man dama doon jàpp ne jaamu yàlla mooy taxaw di julli loolu moom mooy résumé jaamu yàlla dem naa ba benn moment boole woon naa ci ne jaamu yàlla moom mooy toog di jàng alxuraan ak di jàng xaside yi wala toog sa toog di zikr mais dema naa ba beneen jamono xam naa ne jaamu yàlla mooy liggéeyal Serigne Touba waaw mooy liggéeyal Serigne Touba te Serigne bi daf ñoo nampatal ci loolu te loolu sa gis naa ne nit ki moom bu fekkee ne dafa jaamu yàlla di liggéeyal Serigne Touba def na li ñuy wax jaamu yàlla 100% bu nekkee yaa ngi jaamu yàlla rek ba pare nga dellu say yitte bopp bu boobaa def nga ko à moitié de mais fi ni lépp lu may def sama àdduna mën naa cee yéene jaamu yàlla te lépp jaamu yàlla rek lay doon loolu sëriñ bi moom moo ñu ko xamal jàngal ñu ko